tere dajaloo yi mais ñuy xalaat ni est-ce que dajaloo yi suñu jàkka yi ak jumaa yi war na ci bokk ni kon war nañu waxtaan bi ñu waxtaanee idée bi gën a dégagé majorité bi mooy maanaam bu ñuy tëj bu ñuy suspendre parce que tëj sax ñi moom parce que kër yàlla nañu xam ne jàkk kër yàlla la kër yàlla moo tax dañ ciy tey bu baax a baax léegi ñu ni kon xëy na bu ñuy suspendre mën nañu xalaat juma mais nañ ko def de manière progressive ba pare dalal ci xelu nit ñi buñ ko def brusquement julli yi nag julli juróom nag ñu maintenir ko ba dem bi situation boo xam ni parce que xam nga duma dem jàkka di dem marché kenn te charrul amakin mooy al aswaq léegi nga bàyyi charrul amakin ba pare di tëj xayrul amakin kooku mënu nekk donc loolu muy problème donc ñu ne woon bi ñuy xalaat loolu ba nar a dëppoo ci kon jumaa ji di ñëw mën nañ julli dalal xel nit jumaa ji lañ ñëw suspendre ko en attendant dañuy julli juróom tey wax nit ñi ñu jël ay matuwaay la ñu dégg beneen mbooloom imaam génne nañu seen xalaat ni nañu tëj jàkka yi nañu tëj jumaa yi foofu nag ñu gis ni maanaam fitna mooy judd gis nga corona bi yàlla na ci Yàlla musal parce que li muy jur yeneen détails sax mu gën a yées feebar bi léegi ñu yëg ni mën na jur conflit entre imam ndax suñu génne woon ñun rek ñu ne imam yaa ngi xuloo takat maanaam ñàkk yéene bu sell rek mais ñun fañ doon waxtaanee ñoom ci suba la ñuy waxtaan ñun ci ngoon la ñuy waxtaan donc loolu mënoon naa ñàkk mënoon na ñoo bokk benn jotaay waaw donc loolu mënoon na ñoo bokk benn kàddu mais gis nga noonu mais ñun pour bañ a contredire seen wax muy jur bal pëcc ko ñu ne kon nañu maintenir ni juma dañ koy suspendre comme ni ñu ko waxee ñoom mais nag julli juróom dañu ko fi baal ñu jéem jël suñuy matuwaay même bu jaree ñuy espacé nit ñi soriantoo même bu jaree ñuy teg fi ndox ku dikk ndox ak saabu ak eau de javel raxasu su ko dugg boo génnee rax sa génn teg fi gel yi ñuy kii wax nit ñi kuy ñëw na nga jàpp soog a ñëw waaw jox ay mesures yoo xam ne d'accompagnement yoo xam ne dina tax ba kenn ku ci nekk maanaam li ñuy ragal mën naa am yàlla nit ci musal ndax yàlla dong muñ ci mën a musal la loolu il faut kooku ñu xam ko yàlla dong muñ ci mën a musal waaw ndax maanaam est-ce que gars ñi ñoo ko créé wuñ ko ñun kooku luñ ko géré mais li leer mooy maanaam ndab li benn la ndab bi adduna moom ku fi yàqit ñëpp ñoo fi bokk nekk ndab li lenn la xam nga waa ji ni du raxasu te mën a lekk ci kii bi yow mi naan toi saa yi garaawul bu raxasul boppam la koy def mais buy lekk ci ndab bi yëpp ci lekk donc loolu la moo tax problème bi ñoom ci seen bopp même bu fekkee ñoo ko créé du ci mucc mais nag l'essentiel muy jullit na mu ragalul feebar bien que nag ñaanu ko yàlla mais li mu gën a ragal dëgg mooy tey dem safara yàlla ñu jàmm bu ko defee nag kon loolu mooy li nga xam ni moom la ñu retenir maanaam communiqué bi mu génn bi nga xam ni Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal loolu la génne jumaa yi d'accord nañ ci suspendre rek waaw ndax tëj jumaa moom kenn ñi moom la wax baatu tëj moom kenn ñi ma ko wax ndax fii buyutin azina allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yàlla ba kër la boo xam ne yàlla santaane ñu tabaxal ko su ñu ci jokkoo ak moom bil guduwi wal asal suba ngoon waaye nag rijaalun laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an dikrillah ña koy def nag mooy ñoo xam ni adduna doxatul seen diggante ak yàlla dana ñoom ñoo koy def ñoom moom jàkk ñu àdduna doxatul seen diggante ak yàlla ñoo moom jàkk loolu ñu xam ni jàkk dafa nekk loo xam ne
abasin maanaam warul doon lu ñuy kafe moo doon affaire chey bu ñu war a laal bu ko daal njëkk loolu noonu la mbir mi demee nañu continuer waggar yi suñuy julli ba état nag ni bu leen julli jàkka mu jël responsabilité parce que bu indee décret ni bu leen julli si jàkka ñu toog suñu koy julli mu jël responsabilité waaw. salaamaaleykum wa rahmatulah.